abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci wéyal waxtaan wi ñu dooroon jëme ko ci wàllu al amal wal xidma fil muridiya, te mooy liggéey ngir jariñu ak liggéey ngir jariñ mbindeef yi ci yoonu murid. yan wàcciwaay lañu amee, waaye itam yan wàcciwaay lañu amee ci lislaam. ba jotoon nañoo waxtaane dara ci wàllu al amal muy liggéey ngir jariñu. tey nag ñu fas yéene dugg ci al xidma te mooy liggéey ngir jariñ mbindeef yi. mbokk yi, Sëriñ Tuuba li mu rotal ci al xidma mi ngi ko tibbe ci alqur'aan ak sunna. looloo taxoon moom Sëriñ Tuuba dafa jëloon al xidma mu def ko méthode éducative, boole woon ko ci yoon yi nga xam ne ci la doon jaar ngir yar taalibe yi ba mën a dindi ci ñoom jikko yi ñuy seexlu, lu mel ni ki tàyyeel mu dindi ko ci ñoom, lu mel ni ki ak rëy mu dindi ko ci ñoom, lu mel ni ki al ujbu muy naw say jëf mën a ndamu mu dindi ko ci ñoom. ndax Sëriñ Tuuba dafa fekkoon société boo xam ne dañu doon catégoriser nit ñi. am ñu ñuy tudde ñoo xam ne ñu noobul lañuy doon, ñooy féetewoo doon ay buur wala ay doomi soxna nekk ca kaw. am ñu ñuy suufeel ñoo xam ne sax léeg-léeg mën nañoo doon ay jullit, ñu ginnaawal leen ci lislaam lool, jàpp ne ñii waruñoo jàng wala seenum njàng wërta sori wala waruñoo farlu ci jaamu yàlla wala yu mel noonu. Sëriñ Tuuba nag corriger attitude yu mel noonu, muy doxalin yooyu, jaare ko ci wàllu alxidma. kon alxidma bi yoon dafa nekk méthode éducative, muy yoon woo xam ne Sëriñ Tuuba daf ciy jaar ngir yar jaam ñi. nga xam ne da daan fekk ñoo xam ne dañ doon tudde seen bopp ay doomi soxna, li ñu xamoon mooy jàng alqur'aan di ko jàngale, yor ay daaraag yu mel noonu. mu fexe ba ñu tàggal leen ci wàllu liggéeyu menuiserie, ñu doon ay menuisier wala ñu doon ay tëgg wala ñu doon ay wuudeeg yu mel noonu. mu fekk ñoo xam ne ay wuude lañ doonoon wala ay tëgg, mu fexe ba ñu saytu leen ñu jàng alqur'aan ba xareñe ko, mu leen di bindloo ay kaamil wala mu jox leen ay daara ñuy jàngale. Sëriñ Tuuba loolu daan na ko jëfandikoo ci wàllu yar jaam ñi te jaarewu ko fenn fudul ci al xidma. mbokk yi, xidma nag muy liggéey ngir jariñ jaam ñi dafa am ngëneel lu rëy rëy. moo tax Sëriñ Tuuba leeral ko ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaawal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina fa ajaabu ajmaciin fa yu'maruuna lil jinaani musriciin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna.
Sëriñ Tuubaa nee na li tax liggéey ngir jariñ mbindeef yi am solo mooy bu ñu demee ba saa taxaw ba ñu jël siraat gàcci ko ci kaw jahannama nit ñi sonn lool ndax njàqare lu tar lañuy jànkoonteel tiitaange lu jéggi dayoo lañuy dund nee na suñu àggee ci situation bu critique boobu day am kàddu gu woote ca kaw kàddu goo xam ne day mel ne ku yéene ne ana ñi doon liggéey ngir jariñ jaam ñi te daawuñ ci séentu genn pay gu bàyyikoo ci mbindeef waaye fayug yàlla ak ngërëmul yàlla rek lañ ci doon séentu ñoom ñépp ñu daldi wuyoondoo ñoom ñépp ñu wuyu ne ñoo ngi nii ñu ne leen yéen jaar leen ca buntu bu yaatu bee ca yoon wu yaatu wee dugg aljanna di ngeen dugg aljanna te du ngeen sonn du ngeen jànkoonteeg ay jafe-jafe du ngeen jéggi siraat ñu daldi dugg àjjana duñu jaar ci ay nattu duñu jaar ci ay mettit duñu jaar ci ay fitna mbokk yi lii lan moo leen ko may Sëriñ Tuubaa nee na xidma rek moo leen ko may muy liggéeyal yàlla ci mbindeef yi wala jaamu yàlla ci mbindeef yi waaw fekk ku xiif nga jox ko mu lekk ku mar nga jox ko mu naan ku rafle nga jox ko yére yu mu sol ku amul fu mu dëkk nga luyeel ko wala nga tabaxal ko wala nga jox ko néeg sa kër wala yu mel noonu moo tax xidma dafa yaatu lool ay bànqaas domaine yiñ ko mën a defe daal bari na lool moo tax Sëriñ Tuubaa nee na xidma mi ngi commencé ci liggéeyal say waajur yegg ci liggéeyal jullit ñépp nee na xidma mi ngi commencé ci liggéeyal say waajur waaye yaatu na ba làmboo liggéey ngir jariñ jullit ñépp bu dee ci wàllu waajur Sëriñ Tuubaa nee na wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak nee na nga topp say waajur na nga yërëm say waajur te bu ñu xam sag ñàkk jot wala sag sonn say coona loo sonn buñ la digalee rek gaawal jëfe liñ la digal buñ la teree itam na nga gaaw bàyyi liñ la tere su fekkee liñ la digal doonut lu yàlla bañ bu dee liñ la tere itam doonut lu yàlla farataal wala lu yàlla santaane waaye lépp luñ la digal rek te jëfe ko merum yàlla nekku ca na nga gaaw jëfe ko lépp luñ la tere itam te bàyyi ko merum yàlla nekku ca na nga gaaw bàyyi ko Sëriñ Tuubaa itam ñëw ci liggéeyal sëriñ bi taalibe bi dafa war a liggéeyal ash-shaykhul murabbi muy sëriñ bi koy yar mu ne wa gaayata tawqiiri waqir shaykhaka waj'alhu sayyidan lahu hab xayraka waqdil xawaa'ija lahu ma ishta bil badli wal xidmati mastata'ta nee na sab sëriñ nang ko weg fa ak wegeel mën a yem nang ko respecté ba fa respect mën a yem waaye nang ko def sab sang waaye bul ko def moroom te aajo ju mu am nanga def sa kemtulaay kàttan ngir fajal ko aajo jooju bu dee aajo ji ala la koy faj nanga làmbu sa poos fajal ko aajo jooju bu dee aajo ji itam liggéeyub doole moo koy faj nanga kër-këri liggéey ci sa doole ngir fajal ko aajo jooju mbokk yi bokk na ci xidma liggéeyal boroom xam-xam yi ak nitu yàlla yi moo tax sëriñ bi ne wazur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin nee na del nemmeeku boroom xam-xam yi di leen ziyaar di leen rendre visite di nemmeeku nitu yàlla yi di leen seeti ngir jariñu ci ñoom ngir déglu ci ñoom kàddu yu baax yu lay jariñ ngir sàkku seeni ñaan waaye dee leen liggéeyal sa kemtulaay kàttan saa yu ne mu ne watlub du'aahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fatazdaadal huda nee na nitu yàlla yeeg boroom xam-xam yi saa yoo leen nemmeekoo na nga sàkku ci ñoom ñaan waaye itam na nga barkeelu ci ñoom loolu mooy tax sax njub di gën a dolleeko di gën a yokk mu ne fa innama ijlaalu aalimin amil
ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil nee na ndax boroom xam-xam bi jëfee xam-xamam saa yoo ko màggalee mel na ne yàlla nga màggal loolu la boroom xam-xam yi jàngale mbokk yi bokk na ci xidma ki la féete mag nga di ko liggéeyal moo tax mu ne wa xaythuma sooxabta shaxsan akbara minka fala tazallahu muwaqira waxdimhu fi jamici ma yaxtaaju ilayhi tuqdalaka baadul xaaju nee na saa yoo àndeek ku la féete mag ngeen di tukki wala ngeen di faj aaju ju mën a doon wala ngeen di dox soxla su mu mën a doon en tout cas daal ànd nga ku la féete mag saa yoo àndeek moom na nga ko jox worma na nga ko jox respect te soxla su mu am na nga takku ci di ko liggéeyal ngir fajal ko soxla soosu ndax loolu mooy tax ba yow itam soxla soo amati yàlla fajal la ko wala mu tàggatal la ñu la ko fajal mbokk yi xidma dem na ci sax boo àndeek ay nit di tukki ñu doon sax say moroom ngeen doon ay moroom dee leen jariñ del taxaw ci di leen jariñ moo tax mu ne wa xaythuma sooxabta qawman fi safar fa kun muciinahum ala kulli watar waxdimhumu warca rawaxilahumu wa xaadinam tiatahum bacdahumu nee na saa yoo àndeek ay nit ngeen nekk ay moroom di voyager na nga leen di jariñ na nga leen di liggéeyal na nga leen di dimbale ci aajo ju ñu am nga taxaw ca ba mu faju dee leen liggéeyal ku soxla crédit demal nga jëndal ko waaw buñ soxlaa lekk demal ca restaurant ba nga jëndal leen boo ko mënee buñ bëggee togg nga taxani yooyu yëpp dee ko def di ubbu taal bi waaw di leen toggal ataaya dara nekku ci waaw bu ñu amee ay soxla sax ba tax ñu xaw a déplacé wu wala ñu absenté nga gardel leen seeni yére wala seeni saak wala seeni bagage waaw nee na loolu njariñ rek nga ciy jële waaye Sëriñ Tuuba nee na xidma bokk na ci ngay liggéeyal julit yépp gën na ko yaatal mu ne faxdimhumu turran li wajhillahi faqat bila mannin wala tanaahi nee na daal del liggéeyal julit ñépp del liggéeyal mindeef yépp del liggéeyal jaam ñépp te bu leen liggéeyal ngir seen jëmm waaye nanga ko def rek te yàlla tax te bul ci boole ay wax di ndamu wala nga leen di chantage wala ngay wane ne da nga découragé bul ko def mukk waaw léeg-léeg nag boo xamee njariñ li nekk ci jaamu yàlla ci jaam ñi man nga ciy nekk ba ki xamul jàpp ne dangaa ñàkk fulla wala dangaa wayadi waaye yow nga xam li nga bëgg rek bu la yeddee fii ci àdduna itam bu yawmal qiyaamee dina la ñee lool bu gisee fi ngay fayeekoo Sëriñ Tuubaa ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma Sëriñ Tuubaa dafa ñaan yàlla ne ko yow yàlla nag ñu xirtal ci ñuy liggéeyal julit ñépp di leen jariñ yàlla nag ñu xirtal itam ci ñuy yërëm julit ñépp mbokk yi xidma li ci Sëriñ Tuubaa wax gën naa yaatu loolu waaye mën nañ cee doyloo loolu mbokk yi liggéey ngir jariñu te mooy al amal ak liggéey ngir jariñ mbindeef yi ñaar yu duggalante lañu dañoo duggalante waaye Sëriñ Tuubaa da leen a tënk ci ay charte ak i norme kon am na ay dawaabit ak i shuruut yu tënk al amal ak al xidma bokk na ci charte yi tënk liggéey al amal muy liggéey ngir jariñu mooy nit ki nay sabablu wërsëgam ci anam yu dagan waaye bum ko sababloo mukk ci anam yoo xam ne yàlla gërëmu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko sharia gërëmu ko mbokk yi liggéey yu dagan yi nag yaatu na lool waaye liggéey yi daganul mën nañ cee joxe misaal lu mel ni sàcc anam gu araam la ci fàggu wërsëg lu mel ni ki itam agression muy jaay nit ki doole ngir jël wërsëgam loola itam lu xaraam la
lu mel ni ki yalwaan te amoo jenn lor ju lay obligé ci nga yalwaan lu xaraam la. lu mel ne carte moo xam façon ak forme buñ ko mën a defee loolu itam lu xaraam la. kon nit ki daal nay sababloo wërsëgam ci liggéey yu dagan ginnaaw bu amee liggéey bu dagan itam ci biir liggéey bu dagan ba na moytu di ci dugal lu xaraam. léeg-léeg nit ki dina am liggéey bu dagan lu mel ni ki jaay lu mel ni ki mbay lu mel ni ki càmm lu mel ni napp wala mu nekk fonctionnaire liggéey yooyu yépp dagan na waaye na koy defee ci anam yoo xam ne bu mu ci rax lu xaraam. lu mel ne kiy jaay ba noppi di waat te la muy waat du dëgg wala kiy jaay ba noppi di def li ñuy tudde al ghish muy di tricher di boole marchandise bu am qualité ak bu amul qualité waaw wala mu lay jox loo xam ne faux la contrefaçon la mu lay gëmloo ne original la yu mel noonu itam na koy moytoo dugal ci liggéeyam. wala muy def li ñuy tudde ixtikaar jël marchandise bu nit ñi soxla mu xam ne fii ak juróomi weer wala ñaari weer wala ñett wala yu mel noonu dina manqué mu denc ba marchandise boobu am pénurie mu xaw a manqué mu génne ko di ko jaaye lu cher yooyu yëpp yu xaraam la. wala lu mel ne ki lekk riba mbokk yi yu xaraam yi nit ki mën a rax ci liggéey daal bari na. Sëriñ Tuuba dawloo nañu ko ñun ñëpp. beneen bi itam mooy Sëriñ Tuuba dawloo nañu ñuy nekk ci liggéey ba muy dox suñu digg ak julli wala suñu digg ak woor. léeg-léeg ñu naan la banque sàngam de dañuy aaye ku fay liggéeyee waxtu julli jot ngay julli waaw. wala nit jël la ci butigam tegal la ay condition naan la waaw bokk na ci charte yi de waxtu julli bu jotee doo julli wala bokk na ci charte yi bu woor jotee doo woor. kon liggéey buy dox sa digg ak jëfee ponki islaam yi liggéey boobu itam Sëriñ Tuuba mi ñu koy dawloo moo xam ci amal la muy liggéey ngir jariñu wala xidma muy liggéeyal sa waajur wala liggéeyal sa sëriñ wala liggéeyal say xarit wala say àndandoo wala ku la féete mag wala kum mën a doon ci julli ñi wala mindee fi liggéey bi suy dox sa digg ak jaamu yàlla rek Sëriñ Tuuba nee na nanga ko bàyyi. waaye Sëriñ Tuuba itam ginnaaw bam ñu soññee ci liggéey ngir jariñu ak liggéey ngir jariñ mindee fii soññ nañu lool ci ñu góor-góorlu ba li ñuy amee ci suñub liggéey li ñuy gañee ci suñub liggéey ñu koy dugal fu yàlla gërëm. ndax bu yowmal qiyaamee thumma la tusalunna yawma idin anin naim kenn ku ne loo amoon muy bareeg muy néew yàlla dina la laaj noo ko fàggoo ba am ko ak ginnaaw bi nga ko fàggoo ba am ko foo ko dugal. waaw il faut nag ñaar yépp lew nga soog a mën a mucc. moo tax sëriñ bi ne wa in wajadtahu fala tudayyi'a fa man yudayyi' al-xalaala duyyi'a. nee na soo góorgóorloo ba fàggu wërsëg wu lew ba am wërsëg wi ci anam gu dagana dagan nee na bul ko sànk ci anam gu yàlla gërëmut. kon wërsëg wi la lew dee ko dugal fu lew muy di ci faj sa soxlay bopp di ci dimbale say njaboot di ci dimbale julit ñi ak koo ci yéenee dimbale rek waaye bul ci jënd cigarette bul ci carte bul ci jënd drogue bul ci financé ngir rey lu nit wala yu mel noonu yooyu yëpp baaxul. waaw ndax képp kuy sànk alal ci anam gu yàlla gërëmul yàlla dina ko sànk. Sëriñ Tuubaa ne wal tastain biha ala taati taxwil karamata la dal mamaati. nee na wërsëg wi la yàlla jox daal nang koy jëfandikoo ci lu neex yàlla nang ciy dimbali ko ngir jaamu yàlla. waaw di ci jënd yére yu sell ngir mën a julli gu sell di ci jënd ay sijaada setala yoo jàppe waaw di ci defar say néeg yoo dëkkee say salle de bain waaw di ci jënd ay sijaada yu ñuy jullee waaw di ci dimbale ñi xiif te amuñu lu ñu lekk ñi mar waaw te amuñu lu ñu naan ñi amul fu ñu dëkkee comme ni ma ko waxe woon. loolu daal képp ku koy def di dimbale ko ci wërsëgam ngir jaamu yàlla rawatina jaamu yàlla ci jaam ñi bu yawmal qiyaamee dana am ay teraanga yu yaatoo waaw ak nag di génne azaka itam nañ ko bàyyi xel bu baax génne azaka loo am solo la. mbokk yi kon liggéeye ngoog
impact bi mu am ci yoonu murit yaatu na lool. waaw da ngeen di bàyyi xel ne yoonu murit indi na apport économique bu am solo ci réew mi, indi na lu am solo, participation bu am solo ci économie réew mi. waaw ndax Serigne Touba dafa yar ay taalibe defar am ay mag ñoo xam ne da leen a xiroon ci ñuy sanc ay dëkk di fa doxal wàllu mbay. moo tax dañuy wax ne ci année 60 yi côté 1960 ki fi nekkoon wisaaratu taxtit wa tanmiya muy ministre du plan et de développement defoon na ay enquête yoo xam ne wane ne lu mat 2 téeméeri village sanc nañ ko ci turu yoonu murit. kon ay sëriñ yoo xam ne ay cheikh yoo xam ne ci yoonu murit la ñuy yaroo sanc nañ lu mat 200 village muy 2 téeméeri dëkki kaw di fa doxal nag wàllu mbay mu am apport bu am solo bu muy indi ci wàllu économie réew mi. waaw mbokk yi misaal yooyu yaatu na ku mel ne Serigne Salih Mbacke mi nga xam ne mooy juróomeelu xalifa. toolam yi bari na lool waaye bokk na ci bi ñu gën a miin rek muy Xelkom. waaw dañuy wax ne Xelkom ci atu 1992 Serigne Saliou génn woon na lu mat 700 millions jënde ko ay matériel agricole ak i engrais ak yu jëm ci jumtuwaayu mbay yi. ñu wax ne ci at boobu nawet ba bari wutoon muy 1992 waaye récolte bi nga xam ne amoon na ci Xelkom muy lañu fa góobe woon wala lañ fa déqe woon mat na 1000 tonnes muy 1000 tonnes te moo ne nawet ba taxutoon taw ya baree noonu. waaye itam ci biir yoonu murit booy xool diñ ci gis ay taalibe yu fonk liggéey ndax boo xoolee bi ñu demee ba ci année 40 yi xam naa luy jóge ay 1940 taalibe yu bëree bëri commencé di dem Ndakaaru wane nañ fa itam Pastef bu am solo wane ne ay exemplaire lañ ay modèle lañu ci wàllu liggéey ndax yenn murid yi ñi ngi bàyyoo koon Bawol yenn yi bàyyi ko Lambaay moo waral boo demee Dakar di nga fa fekk pàkku Lambaay li ko waral mooy ay murid yu bàyyi ko Lambaay farlu lool ci liggéey ba pàkk ba ñu far leen ko tuddee. waaw da ngay gis sax Dakar Bawol murid buñ gis sax dañ naan ko Bawol te lan lañ xamee Bawol farlu am jom ak nangoo liggéey loolu lu jar a bàyyi xel la. ba tax na ñaata centre commerciaux ngay gis ay murit ko moom, ñaata entreprise ngay gis ak i usine yoo xam ne ay murit ko moom, wala ay entreprise de média yoo xam ne ay murit yi ñoo ko moom di employé ay centaines wala des milliers de personnes. loolu itam mu nekk lu am solo loo xam ne feeñ na ci yoonu murid. kon mbokk yi defe naa ne buñ doon waxtaane daal murid ak liggéey fii la ñuy fanaan. kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak demee ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam.